إله إلا الله، لا إله إلا الله. صمصم الفايدة، صمصم الفايدة، أسجل بالأمداد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم. يا إما التسيق يحضر لنا بحسن المحضر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بسفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي أبا بس سمسم الفايدة، سمسم الفايدة وبركاته. بكي أبا بس الإسلام الحاج إبراهيم نياس نون لندن نيو dileen ñaanal yàlla ak tawfiq ak taysir ak sutura sax dàkk di ko sàkk ci yéen yàlla muy borom te ko mu ko defal nga am ko yenn ñu ko boole. Su ko defee ñu ngi dellu si ata yéen nag ci kitaabu jawahirul rasail bu moo doon cheikh alislam alhaaj ibrahima niass. Ñu ngi woon ci juróomeeli lettre ci ndinkaane yi ngi taxawoon ci waxuma doon cheikh ji mu doon wax ne ولا تلتفتوا الى كلام اعداء الدين الحاربين عن الذكر فهم مطردون والعياذ بالله تعالى باينا بولن گيسو جيم تي وخي نوني ديني نيغا خامني داني داوت دو يالا نداخ نيوم دان لينا داق نيغي مسلو تي يالا ني داقاني من بل يجب على كل عاقل له صفقة بنفسه أو دينه أن يفر منهم فراره من الأسد أن يفر منهم فراره من الأسد باي من ورنا شي كيب كو خمنا كو ام خيل لا مي رام بوبام يرام دينيم مو داولين كوم ني مي داوي غاني كيب كو خمنا امنا خيل دال te yaram bakkanam bi yaram diinem warna nga daw ñooñ nga xamne dal leena dakk ci piba comme ni nga xamne noon ngay dawe gaynde faman taraduhu alhaq fala za'idati fi qurbi minhu bal fa durruhu aqrabu min naf'ihi baay mu ne kep ko xamne yalla mo la dakk ci piba njëriñ ñekul ci jégé la li fi ne sax mooy sak lor moo ci gën a jege nga jëriñoo ca képp koo xam ne yàlla daf laa dàq ci piyam ba amut njëriñ ci jege ko waaye sax sak loru jëre ci ak loraange moo gën a jege nga jëriñoo ca moo tax yonte yàlla mataa alayhi salaatu wasalaam keroog bayaat ibn ridwan bi nga xamee ne mi ngi def mufawada ak kufaarul quraysh yi bokk na ca bunóot yooya point yi nga xam ne tegoon neen ko te quraysh indi woon ko mooy képp koo xam ne dikkal na yonte yàlla mataa alayhi salaatu wasalaam jógee ko quraysh ci lu du ndigalal quraysh yi yonte yàlla mataa alayhi salaatu wasalaam daf koy delloo waaye nag ku jugee ko ci yonte yàlla mataa alayhi salaatu wasalaam dikkal nag quraysh yi quraysh yi ñoom duñ ko delloo sahabatu kiram bi ndéggee lii ñu ne li nag moom ñàkk fayda duñ ko nangu duñ ko def waaye yonte yàlla mataa alayhi salaatu wasalaam moom xool na leneen mu ne moom d' accord na takkat boobu yonte yàlla mataa alayhi salaatu wasalaam moom mu ngi xool ne képp koo xam ne dafa jugee koo ci quraysh yi dikkal ko ak kooku yàlla tàbbil na ci xolam ngëm kooku bu ko delloo aatee mu dem quraysh yi tamit mu dem ci quraysh yi tamit xolu safara wu nekk ci mboob la taar rek daay ga tàkk waaye képp koo xam ne dafa jugee koo nag ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam dem ci quraysh yi kooku dafa murtat kooku yàlla ko dàq ci pey ba ku yàlla dàq ci pey ba nag dëgg-dëgg jegee ko nag ak lor nga cay jëlee waaye doo ci jëlee mukk njëriñ moo tax yonte bi ne kon nag d' accord na loolu la bàyyi wax fii rek ku yàlla dàq ci pey bi daal jege ko xamul njëriñ loolu rek nga cay jëlee
bayna wa kunu lillahi yakunu llahu lakum na ngeen nek ñeel yalla yalla nek ñeel len wa kunu fillahi na ngeen nek ci yalla nak wa yakunu llahu fiikum yalla nek ci yeen lidhalika amanan min kulli fasadin li ñaari garantie la joge ko ci lepp lo xamna yakala والله جل وعلا منزه عن الفساد تعالى عن ذلك علوا كبيرا من يالا مو ماغ مو كاي مكات كون سلالا تي اك ياق كون نك نين نيك نيال يالا يالا نيك نيال لين بوغي نيكي تي يالا هيت يالا نيك تي يين كاي لي اك غارانت لا غو خامني غو وير لا ليپ لو خامني لو ياق لا ومن اراد سؤاله فليسال الله ومن استعان فليستعين بالله كوتي لاتنا لات يالا كوتي هود ديمبال نكو هود ديمبال تي يالا ومن طلب فليطلب منه كوي هود دارا دي ساكو دارا ساكو كو تي يالا كوتي لات دالنا لات يالا كوي هود ديمبال ييت نكو هود ديمبال تي يالا نك نيمبال تي يالا لا نيك كيب كو خامني ييت نك داغي هود بن تياكو تيف ساكو كو تي يالا وايو nga yaakar ne tay ciakutef ci loxoy nit ñi la ne wala sa ndimbal ci loxoy nit ñi wala say haajo ci loxoy nit la mëna fajo lolu mom ak nax nax deug la ndax mbir yépp ci loxoy yalla la nek qul innal amra kulluhu lillah mbir mom lepp ci yalla la ne rek mbir mi yépp ci yalla rek la nek kon kuy laaj na laaj yalla kuy ndimbali nako dimbali ko ci yalla ay lele nga gis ci yo xamni deug deug ay bokal yo xamni reey la sax lal sam njaay diw jaayal ma diw fajal ma soxla yi ma yow diw mom bamuy dund am ay soxla yu faju hut koku man na faj soxla diw bamuy dund am lum non jaay jarut koko man na jaay du doy war la ay nak ko xamne manul la evancer li passé manul la bindal dara lu nek sa kanam wa koko amna dara dara ne wut ci mom mota bayna fa wallahi laysa 'inda ghayrihi shay'un ma ngi gën ci yalla xam nga ne bay du gën ci tiaxande gën na ci yalla ne xamul kenn ku xam dara la bi zahir wala fi batin wala fi dunya wala fi akhirati du ci zahir du ci batin du ci haduna du ci alakhirah kenn xamul dara lepp yalla ko xam kon kay lol wax nako sax ciolof ñepp diko deg kenn mom kim tlaayam lum xam baye mu ne xawma ko xamne fay dem ci mang seen yalla yi di tibbu ñew di joxe jox ka la neex mu ne mom xamuko wa yeen taama ta ali salatu wassalam limi reey reey maqam ak mu ne xarit ab yalla rek la jaam rek la wa kon li ku la bëgg jëriñ mo lay wax li wa bëgg nit ñi dem ci yalla bañu sussu ci ay nit rek liñ xam moy man nga ne yalla ñaan yalla dimbaliko yalla ci barke diw ci darajaay diw lolou ku ne xam nako waye nak yakarna diw mom mo la koy jox waye lolou bokale la waye bay mu ne wala mo na ngeen xam anna la nak yalla saqal wujud fi hadha zaman masaqal halak wala yanju min ahad ila man razaqahu Allah mahabbata sayyidina sheikh aqatmi tijani mu ne na ngeen xam nak yalla mangana minde fi ci jamono ji mang ak halkandi kenn nak du muccu du ko xamne yalla ci bopam mo la wërsegal nga bëgg cheikh tidiane cherif radiyallahu anhu mi nga xamne moy khatm bi ah andi kat mom waju raklu la yalla mo mangi minde fi rek ci jamono ji jëmaleen ci halkandi wa nak kenn du muccu ci mang gogal du na yalla fla wërsegal nga bëgg cheikh tidiane cherif وذلك لولو نك لا بود كون مانتا نياك ان يكون حارفا بالله nga nek harif billahi nak بالدمان سيد الوجود صلى الله عليه وسلم من لولو تخين نك ا كو بغ شيخ ديان مانتا نياك nga nek harif billahi
lolu nak garante la gu jugge ko ci sa nga xam gi moy yentu al mutali salatu wassalam da ko hote beug cheikh di jant mi ta nek go arif quratal sa bop nak wala mo xam len ya ikhwan yeen sama mbok anil mu'mina lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dhan mune na ngeen xam yeen sama mbok ne ku gem ñeel ku gem dafa wara melni ab tabax yo xamne ñen ñi dañu jappant ci ñen ñi yen ñi ñoo jappant tabax bi mëna taxaw kon nak ñu nekk ci dairatul iman wa deug yalla ñoom tam ñu leen wara jappanté al mu'min aqul mu'min ku gem sa mbokk deug mo wara nekk ku gem wa innama waliyakum allah wa rasuluhu alladhina amanu ci aya ba ni ni nga xamanteni ñom la yalla mengo ak yonentum ak ñu gem waladin amul ak ñi nga xamne gem ni ni jappant rek wala taqatuhu bu len dagante wala tadabaru bu len gannaawanti defanti ñaaw wala tabaqadu bu len bañante wala tahasudu bu len hañananti wakunu ibadan lil ibadallah ikhwana na ngeen nek ay jaam yalla nek ay mbokk ndax yena bokk diine bokk pass pass kon kay nek len ay mbokk rek wala tajassasu bu len rujuhante nak luñu tante ay shekere ay mbir bu len ko def wala yaqta ba'dukum ba'dan ñen ñi buñ jow ñen ñi xam ngeen danse yi nek ci jow yeb wabi aqsi ashabi shiqna tijani alqasa mun ci jagu nak rawatina sabay ta propam shiq tijani sharif ñi nga xamne ay qas len faqad qala shiqna qatma tijani wa sadaqa mun malana shiq ahmad tijani waxna te deug na ci lan wax mun inna lana martabatan tana'ad fil hulw ila 'abdin yuhramu dhikruhu wa ifsa'uhu wa laysa huwa ma dhakartuhu lakum wa law dhakartuhu la ijma'a ahli alhaqq walirvani ala qatli fadlan aman adaw mune ndax ñun kat am neen ci martaba bo xamne hagna ci doyo kawé ci doyo bo xamne sax haram na ma tuddu ko haram na ñu tuddu ko wala ñu siwal ko mune luma len wax le waaw tay li cheikh di jani wax bari na qadama ya hatan ala kulli waliin ala raqbati kulli waliin lillahi تعالى من اول نسقه ادم الى نسقه في السوري سما نياري ندغوي تكناكو تي دوك بيب ولي يالا داليكو تا سوسو ادمه با فني ولي بفتوغا علي رينا دي مني بوكو تا لول ما واخالين دي سما طالبي اختابي بون غيسون لي يالا دينتال سما طالبي دي ني واخنا يالا جوخو ني دارا قالو رينا هيت منا دو لول kullu suyqin aqsu anni fil qaybi serign cepp ci man len japon ci qaybu maqama mi kawena di muna batay du lolou de martaba bi ma len di jundal hagna ci kay fo xamne haram na ñukoy tuddu ba ñukoy siwal ene du nak li ma len wax xamne ni ngoy deg ci aqta ci qas ñi len koy netali du lolé lolou mom bu mako waxo ñoñ haq ak ñoñ erfan sax ñu ne dajene ne ray neen ko ray rawati nak ño xamne du قالوا الحق والإرفان من ومن قاسية تلك المرتبة أن من لم يحافظ على قواتل أصحابي أصحابنا بتغيير يحل به هلاك من بقنا تقاسي تلك المرتبة بوابا ما يجنجو نكيب قوة قمنا دووت لصبي سابي لصبي قاتل سني طالبي هل كان دنا واتتشيو كيب قوة قمنا do wut di soppi qatir suni sahaba deug deug mbugal dana wat ci yow motax lele nga gis lu doy war kenn ku nek ci dara rek di sonal qasi cheikh tidiani ñu xam ci yow ab qatir rek musiba wu reey dal ca kaw wa qala waqna wa usi ma ngi denk mom cheikh tidiani mo ne wa usi man kana muqaddaman an yabsuta rida sitrahu ala kulli qalalin wa yakhfu an ikhwani min kulli dharalin mané ma ngi denk bép muqaddam
mu talal malanam sutura ci bép manki manki bo xamné mi ngi xam ci talibé yi té len tay djégal mbokk gi ci bép tarxis nak mune wa in tuqad naru sarrin yusaru fi itfa'i min bainihim bun talé safara so xamné sa safara su hayla na ñëklanté fay safara sa seen biir mo gën mi xam bu mom tam mu jëm kaw wala mi xam ñoy faral dedet safara dal bu takké gawal nga fay ko ba paré nak mo mo jaatu bala lak la kalel fenen wa alaykum bi taati muqaddimin ma ma'amarukum bi ma'ruf aw sahifi islahi zati bainakum mune maleni denk na ngeen top muqaddami feek ñu ngi len di digel lu bax wala ñi dox ci li defar seen digeenti wal yahzar bi dhalika an taqrim dunyahum mom muqaddam bi timina wëtandiku ci lol muy def ci jël ci seen haduna bëggalum ci xame mom tam lol nako ci nako ci wëtandiku wala yatasawuf illa ma fi aydi ikhwani muqaddam bi bum xol lu nekk ci loxoy mbokk gi li nekk sa loxoy talibi boko xolé musiba am kon yow bul xol lola aliman fiq ya aji kham ana allah al muhti yalla moy joxe wa wal mani tam moy tere wal qafid moy soufer wa rafit moy yeketiko ila akhir kalam bi beccu mudde waxam radiyallahu anhu mune fek ne boba yaangi xamne yalla moy joxe yalla moy tere yalla moy soufer yalla moy yeketti xam nga lele nak da nga nek muqaddam waye nak sa biti top am ño xamne yalla joxna len ay may nak yo xamne yu kawé la sax waye lolou du ko xol warisqu rabbika khayrun abqa wërsegu sa borom kay deug deug mo gënte moy dess nik lu ko yalla mara jox teew ya ko tarbiya ya ko agal ci yalla wala wërsegu kay mo fi dess ba faw abadan ak kene lu meuna xam wërsegu yi man nako hagal ci yalla wa li lu ko gëna kawé deug yalla kon nak mbiri fo ñukoy xamé diko rañi بارك مسلما على حبيبنا الأعز العارف بالله على جماس من تحته من إخواني منكو ماغي نيو سونو سوبي بو تيد بي عارف بالله على جماس اك ني نيك تي رونام تي اي مبوك ووزيكم بعامل كتابنا هذا ووزيه بكم ما لين دينك يين على جماس اك ني نيك تي سارون تي اي تي مبوك جي تي كيغا خامني مو هينو سما تيري بي تي موي الحاج سالم mom timit mang len koy denk rasulullah ta'ala mang ñaan yalla ni yasraha halana wa halakum mu defar suni mbir defar seeni mbir dama halana ma halakum defar seen del way defar suni del way wa yarzuquna sidqa fil ubudiyyati wal qiyam bil qurubiyyati mu wursugal ni ñu deggu ci njaamu ak taxawé haqi borom bi subhanahu wa ta'ala te defon ni ci ay tafasil way tawalana way tawalakum way tawal salihin yalla mengo ni te yalla kat mengo len tax yalla mo mengo ni ñu bax ni wi metuna fi ma beti qatmi tijani nani ray nak ci beug cheikh tijani cheikh fadi lawanu wa yahsuruna bi dumratihi bi mahsal al anbiya al mursalin fi jiwari sayyidil wujud sallallahu alayhi wasallam fi alalina fi maqad sidq inda malikin muqtadirin wa salam bane ni ngi ñaan yalla mo ray ñu ci beug cheikh tijani cheikh fadi lawanu mu peng ni ci mbolom ca mbolom lan biya ak mursaline yi ci pegg yent al mutali salatu wassalam ca gën ca kawé ci aylina waye fi maqad sidq ind malikil muqtadirin ci togalé deug fa bur bi nga xamné moy borom nga xam katan bi wassalam mune wa kataba ali sidé sisé min imla'i shaykhina wa ustadina mawlana ibrahim al abdullah tijani ham alfu wa salatu min wa qamsun hijri bi kusi letter bi qalamul fayda moko bind moy sidi ali sisé ci fité ci dicté sun serigne sun oustaz sun kilifa ibrahim alhadj abdullah tijani atam jouné ñu témir ak juroom fukk ci gadda yi tousasam ci kosi fi la lettre bi dal di daano mbokk xamna su ko dewe ñu taxawon fi li ci rafet yalla lepp lo xamna jumte la ngeen baal ma te jubanti ñu xamna mi ngi joggé ko ci jamb fasade ba xébu gattu lu xam doon gem fiir waxu sangamarona cheikh islam alhadj ibrahim sen mbokk la sen xarit ousmane jaay assalam alaykum samsamul fayda samsamul fayda usajilu bil amda